ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. lu ñëwaat rek comme détail la ci loolu lu sëñ bi diglewaat rek am détail la ci diggante jaamu yàlla ak liggéey kon baatu màggal lee am xaddima la pour ràññee rek lañu waaye màggal lan lay tekki sëriñ bi moo tudd tur woo waaye lam ndaxañ ci biir mooy sant ndax dafa woote dama bëgg bis bii saa bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbégte sa mbég la nga demee ci sant la sama borom lépp moom ci laa bëri kon ak cant bañ koy def nag sëriñ bi suñu sooy boobu daal suñu sooy daal nekk la ni boobu ceeb daa jafe loolu nii waaye kër boo demee fekk ceeb yi bari loolu nii ceebu ndox ñu ne lu xam ñu ne tey tabaski wax la waaw tabaski wax comme ni la sëñ bi dégg daal ni bu leen ko waaye tabaski wax ndax loolu bu ngeen ko waaye dañ mel ne bi daal buñ société leen ko waaye màggal suñu sal wax na ko nga dégg nee na baatu màggal kon sëñ bi ko tuddee waaye kon màggal mooy sant ca suuf sant la ba noppi ne tur wi di màggal kon nag kon sant lañ tudd waaye nag kon cant gii ñuy waaj a def muy màggal bu mag yi kon du tabaskiwaat ndax tabaskiwaat kon day mel ni bidaa lay tekki tam suus bee bidaa waaye bokkut ak it cant ki américain yi def ñu di wax tey si giw ñu ngi sant nga xam ne bis boobu danañ ci rey lu mat ay 40 quelques millions ci ay copines te tuuti lañ cee mos la jël ñu toog kon nañ xam ne sant gi du ak tabaskiwaat ba mu mel ni bidaa waaye toppandoo ñu ay américain bu mel ni teg si gi gi def mbirum yàlla mu leer moo xamante ne dafa tegu ci ay addit la yu leer ci alxuraan ak sunna loolu nag ci lañ bëgg wax sante ji insha allah waaw muy cant la goo xam ne yàlla na ko digal bu ko defee léegi lañ cay ray ci ay nag ak xaraki bi leen ki gannaaw danañ ci jëfandiku sarxeete def ci itaamu taam li suñu borom digal lépp danañ ko mën a feeñal ci bis boobu jokk ci ak bokk kon bokkut ak cantuk américain yi cantuk américain yi nag dëgg la ko soboon dëgg mbirum dina la ndax dañoo wax ne bi leen église bi sonalee fii ci Europe gi bañ gàddaay ba dem ba àgg ak coono yi ñu jànkoonte bañ amee am diir ba lépp ñu tekki nag bañ am lu ñuy tudde lañ jàpp bis ni dañuy sant yàlla mi leen doon sant dañoo dem nag ba ñi fa nekk réer nañ ko ba dañ naan léegi lii mbirum diine suñu yoon nekku ci diine léegi santuñu yàlla waaye léegi yàlla cosaan la yàlla xam nañ ko diine kon sëriñ bi sant leen digal ak cant nag suñu borom moo ko jëkk digle yonente bi digle ko yonente yi jiitu woon yonente bi yëpp it digle woon sant bu dee suñu borom fi mu ko digle ci alxuraan mooy fazkuruni azkurkum waskuru lii wala takfurun na ngeen may fàttaliku boo ngeen ma fàttaliku dinaa leen fàttaliku yàlla nag mooy fàttaliku yàlla mooy ngay xool ay ndigalam di ko jéem sa kem kàttan di xool ay tereem di ko bàyyi sa kem kàttan na mu lay fàttaliku mooy saa boo ko soxlaa mu wér saa boo ko soxlaa rek ci loo bëgg mu may la boo ko soxlaa ci loo ragal mu musal ci kon loolu mooy fàttaliku yàlla parce que loolu nii askan da ngeen may fàttaliku ci buy neex buy naqari danaa leen fàttaliku ci may itam ci jamono buy neex buy naqari waskuro lii wala takfurun waskuro lii mooy na ngeen ma sant mooy nangul ma samay jëf wala takfurun mooy bu leen suul jëf bu leen ko suul kufraan mooy suul jëf kon loolu ndigalu suñu borom la sant boobu it mu def ko muy dayob jaamu yàlla muy waskurullah in kuntum iyyaahu ta'buduun bu fekkee moom doom ngeen di jaamu da ngeen ko sant noonu la suñu borom digle jaamu dellu it wax ni bu ma leen di bind di leen jox ay nopp aku làmmiñ di leen jox ay bët ak xol bëgg ngeen sant maa tax ma di ko def la'allakum tashkuruun la ko loolu la wax ni wallaahu axrajakum min butuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'an yàlla ñu leen di génne seen i biir ndey xamu leen dara wa ja'ala lakumu sam'a mu defal leen ay nopp wal absaara ak i bët wala af'idatan ak i xol la'allakum tashkuruun yëpp jublu ci rek ngeen sant yàlla bi leen di génnee ci seen biir ndey xamu leen dara moo leen defal ay nopp yu mën a taatan xam-xam defal leen ay bët yu ngeen mën a gisee xam-xam ba tey defal leen xol yu mën a taatan loolu
nopp bi di jël bët bi di jël waaye nag la koy taatal xol la dama leen koy def nag la'allakum tashkurun ndax ngeen sant iblis moom képp la suñu borom wax ne mooy suñu noonu benn noonu la yàlla jàpp muy iblis inna shaytaana lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan na ngeen ko jàpp mu yàpp noonu boobu li ko gën a ñor ci doomu aadama mooy sant ko loo xam ne ñu ko sant dinaa dox si diggante ñoom ba sant bi na ko kon li ko ñoroon iblis lépp ci noonu moo ñu bañ a sant te loolu mooy fabimaa aghwaytanii comme dooloo nga la aqudanna lahum siraatakal mustaqiim dinaa taxaw ca yoon wu jub wa si diggante ñoom summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim wa laa tajidu aktharahum shaakiriin dinaa fexe ba ñu ëpp ñoom duñu la sant noonu la waxee kon loolu la duñ fexe moom iblis dinaa leen jaare ci kanam jaare leen ci gannaaw jaare leen ci ndeyjoor ak ci càmm ndeyjoor dañu wax ni mooy côté jàmm yàlla lu baax nit mën na koy def iblis jaar fa yàq comme ni nga xamante mën na ko jaar ci côté mooy yàlla loolu mooy waxan aymaanihim wa an shamaa'ilihim ni ko wala tajidu aksarahum shaakiriin waaye nag loolu li mu waxoon nag dëgër na ci góorgóorlu ci ba suñu borom may na ko ndax may gi mooy yàlla ci boppam saxal na ni ñu néew ci yéen ñooy sant wax na ne waxoo la si anshaakum wa ja'ala lakumu sam'a wal absaara wal af'idata qaliilan maa tashkuruun daal nga maa leen sos defal leen ay bët ak i nopp ak i xol waaye nag néew na ngeen sant ko nag néew kon saxal na la iblis néewoon danaa ko def yàlla saxal na ne am mooy néew na du ngeen di sant wala tajidu aktharahum shaakiriin la waxoon yàlla delluwaat ci alxuraan wax ni wa qaliilun min ibaadiya shakuur delluwaat wax ni inna allaaha la zu fadlin ala naasi walaakinna akthara naasi laa yashkuruun kon ñu ëpp ci nit ñi du ñu sant suñu borom sax la kon yonent yëpp yi daan soññee sant te fàttali nit ñi ndax soññee sant mooy man la xamal yàlla moom defal na ci misaal bu ma leen ne yàlla defal na la ay bët defal la ay nopp defal la ay loxo defal la nga wér defal la nga am xel kee def na ko mu dof kee mu def ko mu batt kee mu def ko mu gumba kee mu def ko mu laaj ndax doo sant yonte nañu daan fàttali nit ñi xew li leen yàlla defal mu jege leen loolu te di ko fàtte moo tax ku mel ni yonte yàlla Huud dañuy waskuru iz ja'alakum xulafaa min ba'di qawmi Nuuh na ngeen fàttaliku ne yàlla yéen ñi def teg ginnaaw bu Nuuh jàll defal leen nanga bu nanga bu nanga ginnaaw bi yonte yàlla Saalih bi ñëwee dañuy waskuru iz ja'alakum xulafaa min ba'di Aad na ngeen xam ne yéen ñi def yàlla wutal ginnaaw bu mu alagee niti Aad kon na ngeen fàttaliku xew leen yàlla defal ngir mën koo sant Ibrahim yonte yàlla Ibrahim moom itam dafa ñaan suñu borom yonte yàlla Ibrahima dafa ñaan suñu borom ne ko warzuqhum mina samaraati la'allahum yashkuruun ne ko na nga leen ñii ma dëkkal fii ci xur wi te amul ab bayukaay amul mbay amul dara maa ngi leen ñaan nga wërsëgale leen ay meññet ndax lee ñu sant la'allahum yashkuruun bu ko defee nag mu des ñu jàngal baatu ak sukkur sant kooku mooy la ak ban xel ak nan lay dem man li ma waxoon ci njëlbeen bi muy sant moom benn détail la ci détail baatu jaamu yàlla gi tax suñu borom bind bi léegi bu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun ibaada boobu li ñuy def ay taxaasi ay baat yu bari bari yoo xam bu ñu leen sant zikar julli woor natt asak ay màgg yëpp ne ay détail ci baatu ay boobu boo dee boobu moo mu mel ni maqaama yi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin sukk muy sant benn maqaama la benn étape la ci étape la boo xamante ni da nga fay jaar jàll ci nag jàll ci nag waaye am étape la sant nag ni ko sëriñ Bachir waxee ci mel baax jëlee ko ci imam Xasali dafa wax ne sant ci xam-xam lay bàyyi ko ak yëg-yëg ak jëf ilm ak xaar ak xamal ñett yi ñooy nosu pour cant mën a tax xam-xam bi moo jëkk mooy indi yëg-yëg bi yëg-yëg boobu mooy indi nga mën ko jëfe xam-xam mooy lan xam-xam bi mooy xam gi ngay xam ne xéwal sàngam bi yàlla moo la ko def maa ngi dund maa ngi lekk maa ngi naan maa ngi dox maa ngi wax maa ngi gis te yëpp am ñu ko yàlla xëy nga gëm ni lii ak xéwal la te yàlla la ko may yëg-yëg boobu mooy xam-xam
yëg-yëg bi mu ci ba mu ci dolli muy ginnaaw boo xam ne yëg-yëg bu nga war a am mooy mbégte bi ngay am ci loolu la yàlla mbégte mu xol kon ginnaaw boo xam ne yëg-yëg mooy mbégte bi jëf ci nag mooy nga fab xéewal boobu delloo ko ci lu neex yàlla ma la ko jox ndax li wolof di wax ni ku la abal ay bët nga xool fa comme yàlla moo la jox ay bët ni la na ngay damm sa gis ci lu ma neex fexeel ba lu ko naqari nga damm ci gis bi loolu mooy sant yàlla ci ay bët yàlla moo la jox ay nopp ni la dee ci déglu lu ma neex fexeel ba la ko naqari boo ci déglu loolu mooy sant yàlla ci ay nopp aw laa mu jox nga war cee leeral lu jëm ci yàlla war cee leeral lu lay jëriñ àdduna mbaa mu jëriñ nit ñi àdduna alaaxira léegi lu dul loo boo ko jëmewut foofu rek sant ko yàlla sant xew la ay tànk ay loxo noonu bépp kàttan bépp xam-xam bépp mën-mën rek nga delloo ko ci loo xamante ne dana neex yàlla mooy sant ci ca xew bi yàlla loolu mooy sant kon sant xam la ak yëg ak jëfe ko ci say cër jëf joo xamante ne day neex ka la defal xew gi moom la sëñ bi wax ñetti bay ci wenn bay ci misaal bi daan ne xaqiiqatu sukri la daa man alima suhuduna min si jalaali niama moom dëgg-dëgg sant daal mooy seere gi ngay seere ni xéwal gii ci yàlla bàyyi ko waa amalu biha ak jëfe ko nag lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wala fi kulli ma yurdi wa ruknan yustaba nga jëfe ko ci sa làmmiñ jëfe ko ci sa cër sa xol jëfe ko ci say cër ci lu neex yàlla nga fa cant gi delloo ko ci yàlla loolu mooy nee na mooy dëgg gi sant Ibnu Xayyim dafa wax ne sant ci maqaama yi gën a kawe bokk ndax mooy xaaju ngëm bu ñu nee al iman ñaari xaaj la ñu xaaj nis benn wàll sukkur la sabru la muy muñ bi ci des di sant kon boo santee rek genn wàll ngëm moom yóbbu tey suñu borom dafa def ñaar ñu ci ëpp ab santkat bu ne ab muñkat lay muñkat boo gis mu mën a muñ la mu amul mën ko lu ci ëpp bu amoon ab santkat lay moo tax mas nañu laaj seen tubaab léegi kan moo gën kii sant ak kii muñ mu ne ñoo ànd foo fekk ab santkat ab muñkat foo fekk ab muñkat ab santkat daal ndax suñu borom boo wax ci alxuraan ne inna fii daalika la aayatin li kulli sabbaarin shakuur ñoo ànd ki nga xamante ni bu amul di fër-fëri fu ne mënu fa teel wax ko fay bu amoon day daw fa du sant ñoo ànd Ibnu Xayyim wax ne kon ci maqaama yi gën a kawe la bokk ndax mooy xaaju ngëm ndax ngëm moom bu ñu xaaj ñaar xaaj benn buñ la benn bi sant kon sant mooy xaaju ngëm daal di waxee ni ci juróomi keno lañ koy tabax première ba ci jëkk mooy nga torox loolu ki la may bokk na ci sant nga mokkal ko nga torox loolu ñaareel ba mooy nga bëgg ko moom mi la ko may ñetteel ba mooy nga nangu ci sa xol ni xewal gi moom moo la nga yamal nga reconnaître nangu nga rek léegi ci sant la ko ñeenteel bi mooy nga di ko ci tagg ci sulaay bi ñëpp di ko tagg ko waa amaa bi nag dara ko faat moom nga def yaa may nangam sant naa nangam juróomeel bi mooy nga def ko ci lu ko neex nga di ko jëfee ci lu ko neex lam la xewal gam la may nga def ko ci lu ko neex kon juróom bi ko ne yi nee na mooy kenn yi nga xamante ne moom la ñuy samp pour cant yi maanaam nga kaw wax na it ni ñetti xewal am xewal gi dafa am nga xam ni am xewal gi danga koo am te yëgoo ko toujours nit a ngi dund ci xewal boo xam yëgoo xewal gii nag day koy yaakaar te jotu ko ci ñetti xewal yooyu ñam yàlla nag nee na bu la namee mottu leen xewal gi mu la tàmbalee defal dala koy yëgloo ba nga xam ne lii xewal la nga nangu ko caa sant boo defee boo ko ci santee mooy indi nga ci kanam moo koy saxal ba nga indi la nga ci kanam yàlla bu namee dimbali am jaam da koy xamal li mu am ci xewal ndax bari na kuy dund ci xewal te yëg ko bari na ko damay xaar ji tax nga xaar ji parce que dafa amul nangam dafa am peut être laqati ko te pourtant ni ngay junni xew yoo xam yëpp ko ko yàlla xewal ndax nag di ko xam ne ci kon Sénégal am na xéewal bu ñuy tudd xaw ma xam ne muy jàmm jooju nag jamono bi ñu toll nii dañoo toll ci di ko regretté di ko yàq parce que pas-pasu jàmm ko ci li gën a mën a andi awaay ci la bokk Sëñ Tuubaa ak fi mu toll moo di nga dikk wax ca lu la neex ma léegi moom bu fekkee ni léegi yow ma ko wax dangaa dajee ku mel ni yow lu muy andi lu andi awaay te loolu lu mat di bàyyi xel la muy jàmm jëm suñu borom dafa. ñoo xam ko di seet ñu koy aar di ko wagar di moytu mu dañ
kon bu ñu waxee sant mooy xéwal yu la yàlla defal nga activé ko ci lu neex yàlla nga activé xéwalu dégg xéwalu gis xéwalu xol xéwalu làmmiñ nga activé ko ci lu neex yàlla loolu mooy sant. kon li nu sëriñ bi woo muy sant mooy li mboolem yonent yi woote leer na yàlla digal na yonent yëpp mu la ñu woote muy fàttali xew yàlla dañ sant yàlla. kon leer na lim nu woo mooy di yonent yëpp woote woon mooy sant yàlla te jëkk mënu koy sant yi moom daf koo jëf ba noppi door ko sant kenn ndax li ngay santaane te defoo ko lu ci ëpp yàq wax lay doon ndax tarbiya boo koy def la nga jëf moom la gone gi mën a jël moom la gën a mën a jël ci li ngay wax moo tax da nga koy jëf booy wax nga doon ko wax am na benn borom xam boo xam dafa am bu ñëw ci moom ne ko dañoo bëggoon nga waaraate ci lu jëm ci goreel jàmm ndax li ñu am jàmm waaye ne ko dañoo bëggoon nga waaraate ci goreel jaam ndax léegi ñu goreel mu yeex koo def lool dem lu yàgg dootu ko def bis ba mu dikkee def xutba waaraate ci goreel jaam ak la ci nag ciy ngeneen mbooloo bu baree bari daal ci jaare ba goreel ay jaam ba jaam boobu dox ci gore ñu gore wàll ci biir mbooloo mu ñëw sëñ boo ko waxee léegi dafa yàgg la te defoo ko mu ne ko boobu damaa amutoon jaam moo goreel te bëgg maa wax ne ñu lu ma defut bi ma demee ba amul jaam ba goreel ko laa ko doon digle waaw ñoom dañu daan bàyyi xel li ma tax wala ma la tax bala ngaa taxaw di wax dara nga jëf ko ba xam jëf ko door ko wax sëriñ bi foofu la jaar sëriñ bi dafa wax ne waajabtuka yow ma bi sukri ni'am qawlan wa fi'lan anta xayru mun'im mun yàlla jaakaaru naag yow tey jii ci sant xéwal yi ci wax ak ci jëf ni ko askuruka yow bi qalbi wal qalam wa li siwaayati wa jala ni ko maa ngi lay sant ci sama xol ak ci sama xalima lépp lu baaxuti feneen lay jëm fu ci man kon Sëñ Tuubaa dafa sant yàlla ci côté yëpp loolu digg ñu sant nag sant yàlla dañu lu war rek ci nit ci jamono yëpp nag muy bi nga wéree sant yàlla boo wéree dee da nga war a sant yàlla sag ndaw del sant yàlla sag màggat del sant yàlla boo ñàkkee del sant yàlla boo amee del sant yàlla ndax li tax ñu la boo amee del sant yàlla boo ñàkkee del sant yàlla mooy am bi boo sant yàlla kon mën naa naan ñàkk bi boo sant yàlla mën naa tëdd lu dis loolu te lu ci ne ma nga mu denc tey moo tax wet yëpp nit daa war a sant yàlla boo liibaree doo war a sant yàlla boo bégee booy tukkee booy toog booy bégee booy nax booy amul naqar lépp ngay sant yàlla ndax am na benn woykat boo xam ne xat yoon am imullah bil balwa wa in azamat yàlla mën naa def nit ki mu nekk ci balwa ci musib fekk musib bu mu xewal la muy nuru rek xewal ndax loolu ñu ngi naan tuggib sëñ bi ci géej rek tuggib sëñ bi ci géej nee na dañu fa daan gis mu nekk ni'ma fii tayyi niqma xewal waaye dañu ko ëmbee couverture mbugal te fekk lépp xewal moom la wax ne xat yoon imullah bil balwa wa in azamat yàlla mën na laa xéewal te jaaree ko ci ay nattu ak lu nattu yi réer ne mën naa am xéewal la fi toll wa yabtalillaahu ba'da naasi bi ne am na ñoo xamante ne xéewal la leen def waaye xéewal boobu fekk am nattu la ko yàlla mën na laa def xéewal fekk xéewal gi am nattu la mu andil la luy mel ni am nattu fekk nattu bi xéewal moo tax ñu bëgg julli di sant ci côté yëpp ndax xamul dara am na ku ñëw ci benn borom xam di ko jàmbat mu ni ko yow yaa ngi yegg si ñaari bët di xool mu ni ko su ma la joxoon téeméeri junni pour nga ñàkk ñaari bët da nga ci laa ko mu ne ko ma jox la téeméeri junni pour ñu fukk sa ñaar nopp mu ne ko déet mu ne ko ma jox la téeméeri junni pour nga ñàkk si ñaar loxo mu ne ko déet mu ne ko ma jox la téeméeri junni pour nga ñàkk si ñaar tànk mu ne ko déet yow ay téeméeri junni mi nga yor nopp sax di jàmb di ci par mu ne ko li nga yor nga ay téeméeri junni ba nopp di jàmb di ci par ndax ginnaaw benn bu ci ne bu ñu la ci fay téeméeri junni doo ko jël léegi yor nga ay téeméeri junni jàpp seetlu rek naka noonu mu fekk koo xamante ni moom première fois dafa sëmbax gisu ñaari tànk yeeg ñaari loxo yi bii dañu ko dagg mu ne ko muy sant yàlla maa ngi sant yàlla mu ne def na loo xam ne def lu kenn jàmm waaye ni ko yow looy sant yàlla yow problème yi dam la
ne ko yow gisul say tànk amuy loxo la daan koy sant yàlla looy sant mu ne ko li may sant yàlla mooy yàlla defe na ma laaj moo ko mën a sant bàyyi na ma xol bu mën a muñ lii mu ma teg aw yàlla xol bu amul ragal yàlla bàyyi ma ak yaram bu ko mën a muñ lii laa koy sant tam day sëkk ak sant am benn buur waxtu daa jot dafa am benn buur boo xam ne dafa am ku ñëw yëkkati kaas ndox ni ko kaas bii buñ la ko terewoon ne la doo ko naan ne la moom ndox maa ngi nii waaye doo ko naan loo ci man mu ne ko sama genn wàll góor naa ko ci man te muy dëgg kaas bu ndox boo amoon ëpp naa li ci biir kaas bu ndox ñu tere la dina doo ko naan buñ la ko doon jaayee nga xaaju ko da ko jënd waaye nag boo demoon ba ndox ma war a génn loo ci man mu ne ko xaaju ko gi naa ko yoon boo demee war a tur ndox mu ne buñ la laaj xaaju ko gi da ko jëm kon ndekete mar bëgg naan képp xéwal bu réer ndax boo amoon ëpp naa li ci biiram ñun la dooti naan buñ la ko doon jaayee ngóor gi da nga ko jënd boo amoon ëpp naa li ci biiram bëgg a tur ndox mu laaj sotti buñ la ko doon jaayee xaaju ko gi da ko jënd kon nit jamono bu ne mi ngi xéwal yu bari boo ko yëg kon loolu mooy benn xaaj bi ci xaaji sant yi ñuy sant yàlla ak ni ñu ko war a sant xaaju ñaari bi mooy sant ñaari waajur yàlla ko digle ci alxuraan yàlla moo digle anushkur lii wali waalidayka maa ngi koy wax naan mëri lamp yi da ngay dégg ñaan maa ngi sant yàlla sama ñaari waajur ñu jàpp ne ay caaxaan yàlla ko wax yàlla ne anushkur lii wali waalidayka da nga ma sant sa ñaari waajur kon sant yàlla wax la jëf la ak nangu ko ci ab xol waaye ni ñuy sant yàlla bala ma ak ñaar waajur nañ la xeeti sant yi des na ko wax des na ko jëf boo defee wax ji moom leer na mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith li la yàlla defal nga di ko waxtaane waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xeeti cant yu mu jàngale yu bari yu bokkut première daana def lu ko neex boo ko suñu doon defal lu ko neex mu sujjóot ñu di ko ci tuddee sujjóotu sukri li ko waaye sujjóotu sant di wax ni alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu saalihaat maa ngi sant yàlla mi nga xam ne ci xéwalam ci la yu baax yëpp di mate bu fekkee dara dafa ñëw neexu ko melu waaw ndax yàlla mayut kenn lépp li mu bëgg ndax am na ñuy ñëw ci moom jébbalu mu yabal ay juróom-ñaar fukki saxaaba pour ñu jàngale alxuraan ñu rey ñëpp juróom-ñaar fukki saxaaba ñu rey na ñëpp te ñoo ñëpp moo ko la alxuraan dañuy yabal pour ñu jàngal ñu alxuraan ñu rey la kon loolu musiba waaye nag musiba bu mu sañ ñëw bu dee lu ko neexul la day wax ne alhamdulilah ala kulli xaal waaw noonu lay sant kon sant des na ko def ci sujjóot di ko def ci julli ndax yonent bi daan julli ba tànk yi neew ba sonn Aysa ni quoi lu tax ngay sonn ci la bu toll nii te yàlla jéggal la li woon jiitoon ci say bàkkaar li ci mujj lépp yàlla jéggal la mu ne ko afala akuna abdan shakura ndax bi ma yàlla defalee loolu lépp yi duma ko sant boobu ñoo xam ne kon julli taxaw di naafila yu bari des na ko def ngir sant yàlla sant des na ko def ci koor yonent bi dafa jógee Màkka ñëw Madina fekk yahuud yi ñuy woor bisu Ashura mu laaj lu tax ngeen di koor ñu ne ko bis bi day du rëy ci noonu ngir yàlla ci la defal Muusaa nangam ci la ko musale ci ab noonu muy Firawna moo tax ñu di ko woor ngir sant yàlla yonent bi ni leen noo leen gën a yaay ci Muusaa ba tax mu di ko woor diggal jullit ñi dellu ko ndax ñi gënuñ leen yaay ci Muusaa kon woor ak cant waaye nag woor sant ci rendi dañ ci sant loolu yi nag moo ci gën a mat a jàpp gën a fonk nii ngir sëriñ moom la ñu digal te fi mu toll nii ku ci dajewoon ak salaf yi moom la li ngay def bi daal nga jàpp na wax dëgg te waxut dëgg sant dañ koy def ci rendi ngir sant loolu yëpp dina leer incha allah kon li Abu Abdurahmaan daan wax ni julli sant la woor sant la lépp lu baax looy jëf ngir jëm yàlla ak cant day dugg biir kàddu sant te sax li gën a yéem sax mooy lii nu sëñ bi digal muy rent ci gën la bokk ci sant yi gën ci cant boo demee
demee ci Fatawa Ibn Taymiya daanaka moom mooy njiitu salaf yi ba muy tafsir fa salli li rabbika wanhar daf koo firee ni lañ ci jublu mooy julli ak rendi rey sarxe mooy li gën a rëy ci lu ñu mën a lu ñuy jege lu nit di sàkkoo jege yàlla julli ak rey sarxe ci li gën a rëy ci lu ñuy jege yàlla daal dafa mel ni dafa jublu wax ne ko léegi bi ñu la joxee xéwal gu bari gii dañoo bëgg nga taxaw santeenu ñaari xeeti jaamu yàlla yi muy di julli ak di rey fa salli li rabbika wanhar mu ne daf mel ni da ko jubloo ne ko bi ma la jox xéwal yu mag yi muy indi alkawsar damaa bëgg nga santeenu ñaari xeeti cant yi muy julli ak di rey ngir sante ko xéwal yi ma la jox mu delluwaat moom ca biir tafsir boobu wax ne jaamu yàlla gi gën a rëy ci jaamu yàlla yaram mooy julli jaamu yàlla gi gën a rëy ci jaamu yàlla ak alal mooy rey sax mu wax ni yonte bi ndigal loolu ko suñu borom digal def na ko ndax bari na loolu lu mu daan julli di bari loolu lu muy rey di sax ba ci xajjatul wadaa aj gi mujj aj foofu ci mag rey na ci juróom benn fukki giléem ak ñett ci loxol boobu mu yonte lépp mu sax kon rey ngir sarxe dafa bokk ci ak cant ci yi gën sax la bokk loolu lañ suñu kon moo dema salafi yi sax kon sax xam ne boo demee ci Ibnul Qayyim dafa am benn téere bu daal tudde ko Tuhfatul Mawlud bi ahkaamil mawlud maanaam téere tudd doom mu wax ni rend gi ñuy rend doom ji am xar maanaam jaamu yàlla ngi ci maanaam sant yàlla ngi ci ak jot sa bopp ak sarxe ak joxe ak ñoom ci boo amee mbégte mu rëy ngir feeñale ko ak cant ci li la yàlla defal ba ci tudd ngént xar bi ngay rey ak cant lañ ci gën a jublu ba ci borom xam-xam yu mujj yi ñi may wax ñu ay borom xam-xam salaf yi ku ñuy wax Muhammad ibn Sa'd al-Husaymi nit daf ko laaj ni ko léegi gàtt bi ñuy rey tudde ko am hadiyu ci ki def aju xiraan mbaa tamattu ndax dafa war wala ngëneel la mu tontu ne loolu ngëneel la ci buntu sant yàlla bokk ndax ki aju mu tamattu ak ki aju xiraan yàlla dana na boole ñaari jaamu yàlla muy aj ak umra ci benn tukki moo tax ñu war a feeñal cant yàlla loolu ci rey hadiyu moom waaye kii def ifraat ci aj bi nga xam aj képp la def kooku du rey kon ba ci hadiyu moom ñuy tudd di ko def ci boo ajee aj bi ñu tudde tamattu baa nga def ko ci aj gi ñu tudde xiraan hadiyu moom képp ak cant lañ jëm ci li la yàlla boole ñaari xeeti jaamu yàlla ci benn tukki ba tey ba ci moom sax moom Cheikh Ibn Hussein moom dañu ko laaj ne ko léegi wax nit ki bu fekkee doomam dafa admis wala mu raw ci fa mu doon jàng ndax am nga droit dajale say xar di rey am xar ngir si ko sant yàlla mu ne loolu mën a nekk nit ki bu doomam admis mbaa mu am benn mbégte mu si naa dajale ay xaritam ak xarit doom rey ab gàtt joxe aw ñam ngir sant ko yàlla waaw yooyu yëpp nag bu dajee ko kon sëriñ bi li may wax toujours ni benn nitu yàlla kuy indi diine ji bees amul waaye dégg aw dégg la ñu am bu ko fee déggee woon nag benn say dégg mën a caag mbaa mu ñàkk caag waaye sunna su leer di nat ñoom dañuy def dañu ko wax ndax xanaa sëñ bi mënta dem fenn is jumia al xayru fi littibaay wa jumia al charru fi littibaay wax na ni yiw lu baax lépp dajal nañ ko ci topp sunna yu bon yëpp ñu dajale ci bi daal ba noppi nag digle loo xam bi daal di nekk mënta nekk sunna piir la digle waaye nag jihaad ak seytaan yi nag bu mën a doon rek nga bàyyi xel seytaan di ko fàttali ko di ko bàyyi xel dana tax nga mën a sant ndax ginnaaw moom lam doon xas lépp mooy wala tajid aktharahum shaakiriin day jar rek di sant sax ngir toroxloo ko nga xamit ne sant mooy liy téye xéwal gii nga xam ne moo la ko mën a téye loolu bokk na ci liy dimbali na ci muy sant yàlla ak di ko ñaan yàlla ndax yonent bi dafa jàngal moo si jabal ni ko del wax saa bu mu jëlee nag ne allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika del ñaan yàlla mu dimbale la ci di ko fàttaliku dimbale la ci di ko sant dimbale del ñaan yàlla mu dimbale la ci jaamu yàlla ko rafet booy bàyyi xel ni xéwal gii su ma ko sant gi moo koy tey su ma ko santut mën naa réer dana la dimbale ci sant gi ndax ak xéwal saa boo ko santut mën ko ñàkk xisab Ibrahima dañ ciy nekk ne Ibrahima de ginnaaw bu mu tegee Ismaïl foofu ci Makka
dafa ñëw di ko seet si ginnaaw bu Ismaïl takkee soxna ci waajur ba mu ñëwee fekk fa seen soxna mu ni ko ana sa borom kër mu ne ko dafa génn pour di rëdd dañ jëfandikoo mu ne ko nu ngeen def mu ne ko fii di ñu ngi bëgg tee nangam nangam ba mu jàmbatee bàyyi Ibrahima ne ko bu ñëwee nekk na soppi doxu bunt ba mu ñëwee mu ne ko kenn ñëw fi mu baax am na góor bu nangam nangam ñu lay nuyu laaj na ma wax ko nangam mu ne na nga soppi bunt doxu bunt mu ne ko kooku sama bàyyi dafa joxe ndigal ci naa la fase daal di ko ci nga xam ne kon la mu sëntu tax na mu joxe ndigal ci ni ko ci ba mu ñëwaatee fekk ba keneen ku baax kam takaat mu laaj ko ni ko léegi noo def mu ne ko ñi ngi sant bu baax ndax ñun ndawal la ñuy lekk di naan soow di naan ndox mu neex nag mu ne ko bu ñëwee nee ko na dëgëral doxu bunt bi mu ne ko sama papa dafa joxe ndigal ci naan tëyib dëgër nga xam ne sant toujours dana dëgëral xew bi waaye ñàkk sant yi dana tax xew bi dem yoonam bokk na ci lii dimbali na ci sant yi nga xam ne sant jikkoy suñu borom la jubloo jikko yàlla nag bu fekkee moom nga jubloo jikkoo dana la dimbali ci ngay sant ndax yàlla shakoor la shaakir lahu shaakir wa shakoor su doon dafa wax ci alxuraan wa man tatawwaa xayran fa inna allaha shaakirun alim dafa wax ni képp koo xam ne coobare wu def lu baax de yàlla shaakir la alim dellu wax ni wallahu shakur halim delluwaat di wax ni inna allaha gafurun shakur ci sotu sura santu yàlla nag ni muy sant ab jaam lu ci ëpp ñaare tuuti ngay def sa ñëw tooy waaw day julli lu ci ëpp da ngay def tuuti mu fay lu bari ndax bokk na ci yàlla shakur tuuti ngay def mu fay lu bari adduna dinaa dafa am yamukaay te yamukaay bi li muy gudd gudd nit gën ko gàtt te li nga fi jëf nu mu toll mu fay la aljanna joo xam ne xaalis dina fi abadan kon yàlla shakur mooy loo def daf koy fula loolu mooy ak cant naka noonu lu néew da nga ko def mu sant la tabal la ci aljanna ndax ni ma waxee ne yonent bi son nee na dafa am ku mar ba fekk ab teen mu jël aw botam tànk ndox naan bu noppi gestu gis ab xaj bi mëq bàq ngir mar mu ne xaj bii di li mooy gaar ma lu gaar daal di delluwaat takkaat ba luy dugg ci teen bi génnee ndox jox ko xaj mu naan ba mu màndee suñu borom sant jëfam jooju ba tabal ko ci aljanna te naa mos def sax lu baax a jiitu waaye yàlla mooy shakur mooy shaakir lépp loo def ci lu tuuti day fay lu bari loolu mooy shakur la bokk na ci sant yi nga yëg ci sa xol ni sant yàlla lii su ma ko santee du ko amal benn njëriñ su ma ko sant du ko wàññi dara nga yëg ko ci sa xol loolu ci cant la ko wa man shakara fa innamaa yashkuru li nafsihi ku sant bopp lay sant waaye wa man kafara fa inna llaaha ghaniyyun kariim moo tax am na benn yonent bu dul Muusaa ni yàlla nu ma lay sante ndax ginnaaw sant li nga ma defal ba ma la cee sant su ma la santee cant boobu ak cant ci war nga sant gi ma la sant képp xéwal mu ne ko xam gi nga xam ni boo ma santee cant gi lii ma la defal ba nga di ma sant cant gi képp xéwal ko mu war a sant xam gi nga xam loolu képp doon na cant waaw yëg nga yëg ni bi ma la defalee xéwal nga sant ko cant boobu xéwal ko def donc ci war a sant rek yëg-yëg boobu rek mu ne ko loolu doy na ak cant kon loolu mooy li aju ci sant sunu borom ak xeet bi ñu koy def muy des na ko def ci sujjóot des na ko def ci julli des na ko def ci koor des na ko def ci rendi sarxe ko ngir jublu ci sant kon ñeenti xeet cant yi doo sax ci sunu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam cantum ñaareel bi mooy ñaari waajur suñu borom moo ko wax wa wassayna l-insaana biwaalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamin daal ne an ushkur lii wa liwaalidayka kon na nga ma sant si ñaari waajur loolu sant ñaari waajur nag mooy nga am ci ñoom yërmande fonk lool lu leen di bégloo di moytu lool lu leen di naqaral ba ci seeni xarit sax nga fonk leen xarit yi bu ñuy dund ak bu ñu fi nekkul ba ci bu ñu fi nekkul sax nga dem di toppatoo ji xarit yi ñu amoon loolu ci sant ci jeg topp si ñaari waajur ci sant am su ko di wala dégg di leen ñaanal yàlla ginnaaw boo dee ba gis leen waxul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii saghiira di leen ñaanal yàlla ci sant seen teraanga yi ñu daan ci la bokk lépp lu ñu la teg nga muñ ko
te xam ni mën naa am tegoon nga leen lu ko gën a diis te muñu nañ ko ndax doon nga ko ne ko tuuti booy jooy képp ñuy jàppatu lu ne ñu jàpp ni moo ko dal xëy na moo koy nangam coono yooyu ñu daan sonn nga di ko bàyyi xel loolu bokk na ci sant si ñaari ñaari ba tey topp ba tey sant si ñaari waajur ak nangoo jëflante ñu jëflante ba dafa am barke bu rëy bu ci nekk wala fi moom liggéey bi ne la waaye nag barke bi ma jubloo fii dafa am benn turquien boo xam ne dafa wax ne sama waajur wu jigéen dafa wax màgget wéradi ba noppi liggéeyukaay bi may liggéey déplacé mu war a dem Allemagne war faa liggéey ji mu metti ci man loolu ndax soxna si laa ci xalaat te it toppal naa ko ay bëgg-bëggam ba moom lu mu bëggul sax rus naa wax ni bëggu ko moom soxna si ba ma ko waxee mu woyof ci moom ba ma ko indee Allemagne nee na ni ma koy jëlee di ko buuf di ko teg ci puus bi di génn ak moom di fo di ko yóbbu di ñëwaat ak di ko koppal am benn tubaab boo xamante ne ñi ngi sësatu rek fa ma nekkoon fa ma luyee ak këram ñi ngi sësu rek mu di ma gis ba benn bés mu tàllal ma loo xam ne maa ngi lay jéggi moo tax mu ne ma léegi kii xanaa lu bari la lay fay lu seet la lay fay nee ma ko dana fay loolu mënti nekk nee ma ko sama wajur la fay ko daal ne ko léegi te ngaa dugg bu la neex nga ñëw ñu fi waxtaan ni ko déet mu ne ko man damaa retraité liggéey ci yow damay bañ a léegi mu ne ko déet am gën mu toog di waxtaan ak moom di waxtaan ak moom xamal ko mbirum diine mi tax muy def lii mu ne ko dama koy dégg waaye xamante ne dara mu jël ay livre jox gannaaw yàlla livre yooyu mu doon liir ci la doxee ba dugg ci diine islam te kon la ko saw dëgg-dëgg mooy waa ji dafa def le ko suñu borom digal ci ay waajuram ba far kenn dugg te pourtant dugal kenn ci diine islam fexe ba kenn dugg ak noo ko fexe moo gën adduna ak li ci biir la an yahdiya allahu bika rajulan waahidan xayrun laka min humri naam te loolu kon kooku ci barke topp ñaari waajuram boobu ci la ko suñu borom defalee barke kenn kooku tàbbi ci diine yonte bi daan wax ne ki fekk ñaari waajuram ci kaw suuf na def lu ko ki am ngërëmul ñaari waajuram na def lu ko neex du tàbbi safara waaye ki fexe ba ñàkk seen ngërëm na def lu ko neex du tàbbi àjjana nga xam ne fexe ba gërëm loo leen lu am solo la waaye fexe ba ñu yóbbaale seen naqari dara jël ko jàll moo tax yëpp daa mat di bàyyi xel ak it di bàyyi xel yar gi ñu la yar ci diine te lañ lay yar di sonn ci yow di la ko di la fayal jàngukaay ba ak lépp gën pour yow la du pour ñoom parce que ñoom jeexal nañ ko nag kon yow mi koy jariñoo ëllëg nga gis ni yow yaa fi des kon ñoom dañ laa taxawu fàggu la ba nga taxaw loolu lépp di ko bàyyi xel di ko bàyyi xel di leen ñaan di muñ lépp leen rek loolu solo ndax am na ci jamono yoo xam dañoo wax dafa am koo xam ne daa indi doomam ci Omar ni ko kii def ma dóor mu ne ko doom tur bàyyi subhanallah ba mu tàmbalee yedd mu ne ko déet waaw doom moom dafa benn àq bu bàyyi wax nga wax nga am na la ko ñeenti àq la ci jëkk mooy na tànn tey ñaareel bi mooy bu juddoo na ko tudd tur rafet na ko tànnal tur rafet ñetteel bu matee jàng na ko jàng ñeenteel bu matee denc na ko dencal ñeenti àq yi daal war na bàyyi bu ne ci doom bi ne ko def ci benn la ci def tànnul sama ndey fu may toll ñu ma ko defee bi ma juddoo tuddee ma tur rafet ndax mbéréngaan la ma tuddee mbéréngaan dégg nga jàngalu ma sax yéen maa ngi Omar nit baax yaa ko jëkk tooñ yow tànnoon na mu judd tuddee ko tur rafet mu mat a jàngaloo xamul lu dul topp ci ginnaaw nag aw nag la jaawale lu mu doon bu fi ñëwee wax rek waaye ma ne kon nit ki bàyyam jàng protéger ko fonk ko jàngaloo ko defloo ko ni ko def parce que bu mu war a am fasuloo ko kooku amee na bàyyi dukkal boo xam ne ko fay ceeb waaw moo tax lu mot di bàyyi xel kon loolu ci gàttal mooy li aju ci sant ñaari waajur léegi nag nit ñi ci seen jëm bopp dafa am cant ko yàlla moo ko digal kon nit jullit bu ne dafa war lépp lu la nit defal ci njëkk teraanga nga yëg ko nga yëg ni defal nga sant ko ci loolu day war teef ndax yonent bi dafa wax ne ku dul sant nit ñi doo sant yàlla noonu la ko ku dul sant nit ñi doo sant yàlla fi ñu toll nii képp koo xam ne lu ñu la defal nga ne ëpp naa loolu lu ñu la jox nga xeeb lu nit mën a def nga jàpp ne def war naa def loolu kooku du sant yàlla nit li war a jàpp diggante nit ñi mooy dara warul leen ci moom lu ñu ko defal rek lu mu toll rek mu sant leen ci te nag nit ku baax day sant ñu di ko sant waaye nit ku bon day wedd ñu di ko wedd loolu mooy faral di nit ñi nag boo leen di sant loo leen di sant la ci jëkk mooy ki la defal lu baax nga ne ko jërëjëf sant naa baax yëg naa ko yëgle ko yëg ko ba mu yëg ñu yëg ko rek loolu mooy li ci jëkk
war ko sa mbégte ci loolu mën a defal ndax loolu du la wàññi dara lam lay da lay dolli sax doole ci kanam ñaareel bi ngay sant nit ñi mooy teraanga ju leen defal loo mën ci delloo ko nga def ndax yonent bi daan wax ne ku leen defal lu baax na ngeen ko fay bu ngeen amul lu ngeen ko fayee na ngeen ko ñaanal ba yëg ni ba jot ni fay ngeen ko na ngeen ko ñaanal ba jot ni fay ngeen loolu la fi daan dund di wax ni loxo yi Kajoor day weesaloo daa nga gis wala yi daa nañ dund aada ju baax te diine aada ci diine li del daa nañ def nit da lay yekkal ginnaaw boo jëfandikoo yekk ba noppi nga jënd soble su bari nangam ay ndugg defal ko ci bool bu baax yëpp loolu mooy ak sant mooy lu leen defal nga seet noo ko jéem a delloo boo ko mënul nag nga door koo ñaan di ko ñaan ba mu xam ba yëg ni ñaan sant nga ko ndax nit kuy def lu baax ñoom te yàlla képp tax mu di ko def waxtu bi ci julli gi waaw ci waxtu noonu dégg nga kuy def ku ne ngir yàlla bëggul ku ko ci sant bëggul it ku ko ci gërëm loolu képp kuy def ngir yàlla doo ko bàyyee xel waaye nag na nga xam ne kay def ngir yàlla boo ko santee ba ngërëm mu yëg ko te dina ko neex kon moom sant gi moom yàlla la ko digal dégg te dina ko soññ it nag ci la doon def mu def am na benn koykat bi ñuy wax Kulsum ibn Amr dafa wax ne falaw kaana yastaani ani sukri maajidun li izzati mulkin aw uluwi makaani lama amara allahu al ibada bi sukrihi fa qaala shukru li ayyuha thaqalaan mu ne bu fekkoon ne kenn dana doylu ngir ak nguuram toll na noo xam ne jurul kenn di ko sant mbaa mu am ci martaba loo xam ne jurul kenn di ko sant kon yàlla du wax du joxe ndigal naa na ngeen ma sant ndax lépp moo ko ëpp li ñëpp moo tax benn woykat bu ñu wax Shawqi daan wax day wax ni ba ci ki lay jàngal qum lil muallimi wa fihi tabjila ki lay jàngal na nga jóg taxaw màggal ko daal ni kaadal muallimu an yakuna rasula ki lay jàngal daanaka am yonent daanaka xaw naa dem bay dund yonent daal ne alimta aslafa wa ajalla min alladi yabni wa yunsiu anfusa wala ndax ki nga xamante ne day préparé di tabax ay nit tabax ay xel dara gën ko wóoree kon kooku war ma jox joxe yaayoon na ko kon danañ ci xamee ne kon sant war na suñu diggante yonente waaye yonente bi sax nu ñu koy sant mooy bari loo julli ci moom bari loo julli ci yonente bi sax mooy cant gi ñu koy sant ñu ak it jeex tàkk ci bëgg ko ci sant gi la bokk ak it àttana joxe sa bakkan bi moom loolu ci sant gi la bokk naka noonu sant Serigne Touba lu wér la ñu ko war a sant ndax li ngay jàpp mooy bu dul toon moom ñoo ko évalué mais mën na mbooloo lu mën a ñotoo di làkk ay français yi ñuy làkk sax baaxut te seen làkk boobu fëtt nañ ko kon kanu tee fàtte suñu làkk boobu teenoo fàtte suñu diine ndax amee nañ ko ak sant wax nañ ko amee nañ ko dëgg la murid yëpp la ñuy sant Serigne Touba dañ ko wax seen làmmiñ fu ñu gis lu bokk ci moom lu ñu mën ci moom dañ ko wax cant féetul ko yàlla na ci suñu borom sax naka noonu sant gi bokk na ci mbëggeel gi ko bëgg ba lu mën ko ci moom man ko ci ak njaboot bi ci sant la mën ko ci njabootam loolu ci sant la bokk ndax yàlla kat li mu wax ci li mu waxal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy qul laa as'alukum alayhi min ajrin illa al mawaddata fil qurba lii ma leen jàng soxla mu ci yéen génn pay lu dul ak cofeel ci jegeñaale kon sëñ bi murid yi ñu ngi koy sant ci wax ñu ngi koy sant ci jëf ñu ngi koy sant ci góorgóorlu jàng xest yi lépp rek ñu ngi ciy sant moo tax rek rafet njort gi baax na li ci des lépp nag ay waxtaan la doon ngir ñu gën a préparé suñu bopp gën a waajal suñu bopp gën a aar suñu bopp ndax mbir bu mag mën nga caa nekk doo xam waaw waaye xéwal kon ak cant daa war a dox ba ci diggante nit ki ak soxnaam si ñor ci soxna si bu la taajee nag boo lekk nag nekk neex na bari na loolu sax baax da ciy bëgg loolu da nga koy sant soxna si nay sant borom kër bi ndax bu ko defee day mujj mu taay waaye léegi gis naa sëy bu tas la ko tas lépp mooy jigéen ñi de li nga def mu xam boo mujj mu ne kii bu ko dégg nag ginnaaw lu ma def mu toog naa ci kon sant dafa am lu muy jariñ ci luy saxal sax ak cofee ci diggante ñaar ñu ànd bul ko xeebal dara yonente bi di daan def
Soxna Aysa dafa wax ne yonent bi kenn mësu koo taaj aw ñam mu sabote bu ko bëggee day dina lekk bu ko bëggut ni baax na waaye sabote aw ñam doo ko def ba ci sa digganteeg sa mbokk sa digganteeg sa baay diggante baay ak doom lu ci ne rek lu ci nit def lu tuut rek na nga ko sant bul jàpp mukk ci sama yaay bopp la bul jàpp mukk sama baay bopp bul jàpp mukk sama rakk yi bopp la bul jàpp mukk sama mag bopp la lu mu def rek sant ko ndax nit ku ne rek kenn nga ci andi kenn nit ku ne kenn boppam la fi représenté du ñaar du ñett li leen koy xamal mooy la ngay lekk boo lekkoon bay fër sa mbokk nekk fii du ko yëg boo xiifoon bii bëgg a dee sa mbokk nekk fii du yëg ni da nga xiif kon kenn ku ne kenn nga moo tax lu ñu def na ko sax suñu saal yu de daan def nit lu ko defal lu tuuti mu sant ko gërëm ko ba kooka day jàpp ne moom li mu def kenn musu ko def waaw sant mu doon nag lu bari ay ngëneel ngir sant moom daa bokk jàmm yàlla yi nga xam ne yàlla du ko xaaree ëllëg ca saase la lay daal di indil dara ci meññal fii ci àdduna jëkk àllaaxira la in shakartum la azidannakum booy sant mu doon la ci saase ngërëm yàlla ngi ci sant yàlla wax ni wa in tashkuru yardahu lakum ngërëm yàlla ngi ci ak doole na ci mucc ci mbugalum yàlla yi mi ngi ci maa yaf'alu llaahu bi azaabikum in shakartum wa amantum fayum yàlla yi mi ngi ci ndax suñu doon wa sayajzillaahu ash-shaakiriin kon nag ma di ci occasion di jot li sama cant mboolem gaañ Cheikh Diop muy Sëñ Assis Ba ak ñi ciy jàpp yónnent yi ñu yónnent yëpp weer wu dee maa ngi koy gis ci saison damay waxee seen ci biir sant bi pour sant leen ci di leen wax ni leen lépp maa ngi ciy jot lépp li nga agsi daal ñu ngi leen ci sant di leen gërëm ñaan su borom mu dolli leen ko fële leen ko làq leen ko yàqee waaw loolu occasion la boo xam te naa ko occasion tey pour jot leen sama cant boobu dama yàgg ko loolu kon maa ngi tëj fukki ndénkaan yoo xam ne Ibnul Xayyim daf ko wax dafa wax ne fukki mbir a ngi yoo xam ne dafa sànk amul njëriñ fukki mbir moom laay jeexale waxtaan incha allah ba ci jëkk mooy xam-xam bu ñu jëfewut xam-xam lu mu bari bari boo ko jëfewut li fekk jëfewoo mi ngi mel ni nga doon jàng am diplôme ba nga ko liggéeyoo xam nga danga am ne coono dafa sànk léegi boo ci liggéeyoo rek dafa sànk ndax loolu moo tax a jóg kon xam-xam jëf moo ko tax a jóg li fekk jëfewoo ko dafa sànk moo tax sëñ bay jaxte wax ne xam-xam bu deeful jëfee ko sox bu tekku leen xam àll boo bañ a bay xam wàcc wecc na ko loo xam-xamu mooy te wëccoo mooy bay fajti la def loo xam-xamu yiw te doo jëf ñàkk xam te xam-xam bu ñu dul jëfe mooy benn ñaareel mooy jëf joonte bu set jëf ji bu set ba tey moom naasañee ñetteel ba mooy xol bu bëgg yàlla nekkut xol boobu dafa sànk ñeenteel ba mooy yaram woo xamante ni dañ koo neenal ba topp yàlla yaram bu topp yàlla dafa sànk dañ ko sànk alal it li fekk dépensé woo amul njëriñ alal benn nga dépensé ko mu amal la njëriñul àdduna mbaa nga def ko ci yoon yàlla mu xaar la fa ëllëg waaye li fekk mi ngi tëdd amul njëriñ kon la nga doon sandikoo lépp sa mbir ragal ak yaakaar lu dul yàlla ragal bu yaakaar bu sànk la ak yaakaar bu sànk fokk nga yaakaar yàlla fokk nga ragal yàlla naka noonu di liggéeyal koo xam ne liggéey ba du la jariñ fii ci àdduna du la jariñ àllax ndax benn nga di ko liggéeyal mu weeru dem mu fayal nag mu amal la njëriñ maa nga di ko liggéeyal yaakaar ci fayu yàlla bu ñaar yooyu yëpp amul perte ba naka noonu waxtu woo xam ne da nga koo sànk ba defoo jëloo am njëriñ waxtu des ko sànk am na ñoo xam ne dañoo fanaan ci YouTube ba bët set YouTube manipulé waaye bu ñu xoolee lu mu leen jëriñ duñ ci amee benn njëriñ duñu benn xam ne jëriñ des na ci jëriñu sax ci internet dëgg la waaye da ngay cité benn borom xam-xam sàngam nga jël xam-xam sàngam ba nga xam ne boo fa jógee xam ne jëlee ngi ci xam-xam sàngam loolu am na njëriñ waaye bu dul loolu manipulé photo boo gis jël benn loolu sànk te waxtu dafa seet ba nit daa war a fexe ba jamono bu ne mu koy def ci lu ko amal njëriñu tey mbaa mu koy amal njëriñu léegi mbaa mu débatté lu ko raw bayit yi may daal bii seen média dafa wax ne faral dëgg doyloo xarit lii nga am da ngay doylu doo doy de lii dégg ko ñi am junni tey ak ñi am tànk ku ne ngi tawat te wutu dolli ko te foo seet buur ak yëfam ak ñëngam mu ngi aaju la aju kenn ñàkku ko te foo fekk kuy wax ni man sant naa del si ko de ñàkkul lu muy nemmiku te foo fekk it ak tawatkat du nit te dus gor lu dul sant yow moytu ko muñ ak sant gën lépp loo mënti def na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor ngirum gaay yàlla gi ñu sopp ko amaanaa nga gis gaay yi ñuy rekk bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko dañuy dox di nëbboo ko nëbb yi tawat te koo gis ci ñoom mos cagat doy na ko
lu dul doy du doy nag te luy doy di doy murit boobu daal tubay doy na ko. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi.